mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. les internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV da leen ak jàmm ci xibaar. Abass Fall nag nekk premier adjoint bu Barthélémy Dias mairie bu Dakar moom nag ginnaaw Barthélémy Dias daal nekk mairie bu Dakar daal Abass Fall nekk premier adjoint moom nag ki nga xam te moo di Abass Fall nag daf ko perte ginnaaw nag binu tase parti bi nga xam se ne moom moo di parti Pastef ginnaaw nag warkat yi nga xam se nag war nañ ko njiitam li nga xam se moo di Ousmane Sonko Barthélémy Dias war ko ba tax na nag Barthélémy Dias daal taxaw ko benn yoon rek ci nekk bi nga xam se nag nekk na ko ki nga xamante ne si nag moom moo di Abass Fall nag mairie bu Dakar adjoint ba mu fa nekkoon daal instant bi daal perte na ko moom Abass Fall ni ngi di tey jii rek kon daal wor yi nga xamante ne si nag am na ci Ousmane Sonko daal vraiment metti na trop sax. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis